jërëjëf Abdoulaye Diop jaajëf soxna Yacine Pouy auditeur rek internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel RFM la rajo de toute l'actualité yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas xanaa baaxaat rek waxaat du bari wax olof Ndiaye ko wax leerali wax rek la waaye li Aliou Ba wax sponsor yi ñoom waxal ko seen bopp ñun mënuñoo wax lu ko ëpp waaye même l'écran ñu ngi koy kontaane CCPS ñu ngi koy jaajëfal bu baax Agro Safi moom mi nga xam ne moo ñu indil Safi lak ñu ngi koy jaajëfal waa Safir ak waa Tolka ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal seen Wave transfert bi nga xam ni moom moo gën te moo mën waa Kabirex wax naa ne mooy supermarché bi nga xam ni foofu loo bëgg rek ci wàllu électroménager boo demee fekk ko fa ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci kóolu ak confiance bi nga xam ni moom la ñu am ci ñun Passepartout maa ngi lay béggee. waaw kar maa ngi ziar bu baax. baa mu ngi dox. ñu ngi sant bu baax naka weekend bi. if yaa ngi yëngu saa été dallu nga weekend weeru koor la fooy dem. dallu nga bu baax. damay football match nag man sama noppalu yëpp mooy dem tournage jeu match. dafa nii man de saa man damaa jaaxle moom. yaa ngi sur le terrain yow. man damay yeew di nelaw rek. mooy sa nattu yow sur le terrain sa nattu. maa ngi lay ziar Awa. di nuyu ban di nuyu auditeurs yeeg internet yi ñuy suivre yëpp di leen bëggee bu baax a baax. koor gi safagul de ban. non. koor gi safagul de. non dañuy soog a xëy ban. ñuy soog a yeew de. ñu ngi sant rek sant rek. ban gisagu mool ci koor gi de. sant gis. ci bu yàgg Aba yëpp. gis bu demee naka. dama leen gisagul rek doxal nuyul oui. xam nga du moom muy Ablaye Diop muy Yacine Pouy di Aliou Ba di Maxtaar beneen mam. tungu bi Maxtaar bi ak cameraman yi nekk TFM yëpp tàmmal naa leen jox suukaru koor. mais ñi joxe suukaru koor ñoo yegg seegul pour man mën a yegg seen kaw. waaw. ku ñuy xaar ko ne am na ko muy xaar. waay mais ban nii yow mii di nga fi yàgg di nga wér de. ban yoon koo gis am na ko muy xaar ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm rek. yàlla na yàlla def jàmm ci réew yàlla na yàlla def jàmm ci koor gi ba fin après koor gi sax mu yokk ñu jàmm ba tabaski jàmm ji continuer ñëpp amin kër yi am jàmm xol yi am jàmm xel yi am jàmm yéen ngeen jëf yàlla na yàlla def jàmm ci réew amiin ayca dama koy tàmm di wax damay bëgg yenn actes yu nice yi actes yu rafet yi damaa gis ñu bind les chrétiens organisent maanaam joxe ndogu bu amul fenn mercredi bii. ci rond point Liberté 6 donc actes yi dafa rafet. Sénégal benn bopp la yàgg na ci réew ñaar waaw man yi dama ko bëgg. loolu yàgg na ci waaw man maa bëgg actes yu mel ni ñun màggal gi ren au lieu ñu dem Touba ñun Daaru Musti lañ màggal bu nit ñi ñibbisi Tiwaawan la ñuy jaar bi ñu yegsee ba Tiwaawan baan waa Tiwaawan dañoo génn ci ay bernde ay xéewal di ñaan ci barke Serigne Bamba kaay leen ngeen wàcc ngeen leen. loolu mooy Sénégal c'est extraordinaire. loolu mooy Sénégal loolu nag ku ko bëgg a yàqu. yaa yàqu. waaw ku ko bëgg a yàqu ndax Sénégal moom loolu lañ xam tey loolu yàlla na wéy moo tax keroog bi nga fi ñëwuleen maa ngi doon annoncé que église ba nekk Thiès. kii Marie Reine. waaw boobu moom sama combat la suñu église ba. waaw Marie Reine. église ba dafa am dafa daal am ay yàqu-yàqu yu bari yu ci ne. xam naa ni defar ba nag ku ba daa war xaw a cher ñu bëgg ñëpp jàpp ci. muy chrétien yeeg. jullit yeeg Sénégal yëpp képp ku ca mën a jàpp jaar fa bàyyi fa dara dina baax ou bien nga woo ki nga xam ne moo di Abbé Denis Ndione Abbé Denis Ndione numéro am 77 la 401 95 63 401 95 63 jaruñu koy woo naan ko c'est-à-dire dégg nañ ko dégg nañ ko ci rajo waaw yónnee leen enveloppe bi def ca dara ca portable ba su ko defee gars yi maa ngi lay nuyu yooyu yëpp da koy soxla décharger portable am bi liñ bëgg mooy tabax église ba ba mu baax nga xam balaa nawet bee ñëw nit ñi mën faa julli mën faa ñaanal réew mi jàmm bi ñu inauguré Massalikul Jinaan Saint-Pierre bi nekk côté Grand Dakar bi noonu dañoo tëjee jumaa ji tëj église bi li ci di fa julli fes fa dell ci biir église bi waaw donc loolu yàgg na xew ci baan nañ jëm ci xalaas gi aba xalaas bu yéeme la man ñëwuma de li ngeen ma wax nii tey waaw xalaas bi bu dee moom lañ xalaas tey waaw dégg nga mu ni yéeme na de mon père est un parce que xaw ma nu ma koy qualifier di xale bu jigéen bi moo ñëw ba fii xale bu jigéen bi li mu dund daf ko dund ak papaam ci biir kër ga papa ji def lu ko neex ci biir waaw di def xale bi lu ko neex di def doom ji lu ko neex di def xale ya nekkoon ci biir kër li ko neex ci kaw ci waxi xale bu jigéen bi Thiès leen dëkk ci histoire bi il paraît si woon na Thiès ba ñëpp xam ko dégg ko mais xale bi combat bi da ciy wéet combat bi daf ciy wéet na Thiès lool waaw combat bi daf ciy wéet trop xam nga yaayam sax dafa xawoon a rasu au début mais xale bi li ko metti mooy moom jamono yoo koy fii di daal xale la woon porté wul plainte nit ñi dañ koo seetaanoon maamam porté woon na plainte mais ñu jaay leen ay yéeg wàcc ba affaire bi xaw a naax saay
mbir nag am na fu muy toll su amee 10 ans wala 15 ans dootoo mën a topp nit ki mais xale bi nee na jamono jii may wax ak yéen muy wax ak yéen dafa am rakkam bu jigéen buy dund. li mu doon dund moom li mu doon dund. ci biir kër léegi nag pour nit ñi déglu attentivement Aba dama lay jox élément yépp nga koy teg benn par benn nit ñi di ko déglu benn par benn pour mën a comprendre. ay ci ban bismillah. problème bi ndooy benn père de famille la moo ñu jur. di sàkku ay doomam di sàkku ay sëram comme niñ koy waxee yàgg na di ko def. il a commencé très tôt ci cercle familial bi di ko def ay sëram di ko def ay cousine di ko def ay doomam. malheureusement ñun ñi ay doomam ñu jël ci suñu wàll. personnellement man bi ma koy dénoncé j'avais 10-11 ans nekkoon primaire dernière année primaire bi ma ko dénoncé au sein de la famille ñu wax ko mettre ko devant le fait accompli mu tëb foofu di dal di say di def yëfi dofam yooyu donc mu génn ñëw ànd benn xaritam koo xam ne il l'a présenté comme un ancien inspecteur de police ñooñu ñëw ñu ne waaw man dama dof sama xel neexul. sëru sama maam bi nga xam ne moom laa ñëwoon confier problème boobu mu ne fekk gis na ma seet na ma comme ni ma sama yaay juree mu ne xale bi wax na dëgg parce que nekkatul jànk sama maam jaaxle ñoom ñëpp ñu jaaxle instant boobu noonu ku ci nekk di wax naan kii dafa dof kii wérul il doit être malade parce que lii nii lu mel nii ku koy def say doom wéroo loolu mère bi ni leen xale bi bu dofeek bu doful man loolu intéressé ma mais man en tant que femme gis naa xale bi te xam naa ne que nekkatul jànk dañ ko yóbbu hôpital ñu attesté loolu au cas où bu waxaatee lu mel nii buñ ko laajee kan la ko wax man sama jaan dina wàcc donc ñu insister ma ànd ak waa ji ma accusé muy sama waajur bu góor ak son ami ñu ànd ak sama maam ñu dem ci benn clinique biñ demee foofu au niveau d'une clinique ñu ne ma naa toog ne sama maam dugg ci beneen salle ma toog ma gis xaritam bi ak moom ñuy jaabante xarit bi mi ngi au niveau de l'accueil à un moment ma topp ñu wax ma topp benn femme buy muuru ibaadu bu xees ma topp ko ñu traversé salle de travail daal di dugg mu ne ma naa tëdd ci lit brancard bi ma simeeku tëdd foofu mu xool ma mu ne kan moo la def lii soo ñëwul woon fii tey da ngay dee parce que sa kanam dañ ko yàgg fowe ma ne ko sama papa la mu ne anamu jàpp nañ ko ma ne ko déedéet mooy ki sol jeesneer bu marron bi bu chocolat bi te mu takk maktum bi mi ngi ci biti mu ne ma kii dafa dof an sa yaay ma ne ko sama yaay yëgu ko mu ne ma seen waa kër lu ñu wax ma ne ko kër gi kenn gëmu ma parce que sama papa mi ma def lii yàgg na ma ko def te bu mu jógee màkk yàggul noonu femme bi ne ma maa ngi ñëw keroog laa gëj a gis femme bi fi ma toog ci lit brancard bi sama waajur bu góor ci boppam moo tijjiwaat porte bi ne ma pare nga solal yére ma sol yére daal di génn toog fi ma toogoon ci accueil bi tandis que xaritateur bi mi ngi sëppu ci accueil bi réceptionniste bi nekk ci clinique bi foofu la sëpp di wax ñu jox ko benn enveloppe mu xëcc jël enveloppe bi dugg ci salle bi sama maam nekk ne ko nañ dem elle n'a rien mi ngeex ndawam ñu dem ñibbi ñuy dof lu naan ay xale laak lecture bi laak ay day inventé day affabulé après ñu daat may ne lii bu ko waxati lii c'est très grave kenn du wax lu mel nii sa pap ñu ne ma sukkal nga baalu ko ak j'avais 10-11 ans en 2008-2009 comme ni ñuy waxee l'histoire elle a une fâcheuse façon de bégayer. Moins de 10 ans après sama sœur elle a subi la même chose. nee na sëram moo dund la même chose. ban lii bugguma sax ñu ciy avancer di ci sori nañ indiwaat. déglu. sama sœur elle a subi la même chose. pourtant yaayam keroog bi ma dénoncé waa ji bi ñu woowee yaay ji dafa jooy mu ne man dama mën fen que dama bëgg a tas sëyam ci xale boo xamante ne am na 10-11 ans. sama sœur bi elle a vécu la même chose. même dame bi moo solaat daalam ñëw ba kër ga di jooy daan ne yëg ngeen diw li mu def sam ñoom maam ne ko yëguñu ko ci la expliquer li dal sama rakk bi. ñooñu tamit toog téye seen bopp parce que wax dëgg fa yàlla neexul de mais man ba ma ci tollee elle m'a tourné le dos te loolu ba mu doon xew am na yoo xam ne daaw ko fa fekk mais yeneen yi da ko fa daan fekk biir këram sous son nez ma yuuxu wàllu faalewu ma doomam bu si tollee itam naturellement day nam njaboot gi yëpp famille bi yëpp soutenir ko kenn souteniru ko. donc noonu man bi ma jëlee sama dàll dem seeti ko je lui ai demandé mu expliquer ma ne ma exactement. waa ji dafa def loolu sama papa ma laaj ko moom sur le plan juridique lu mu def mu ne ma porté na plainte et que mujjul fenn moom femme bi ci boppam elle me révèle que sama waajur bu góor ëmbal na benn ñeesam man kooku xamoon naa ko parce que même si j'étais encore jeune mais xamoon naa ñeesam boobu bi muy doog a accoucher sama petite sœur boobu di taawam
sa nièce lui servait de nounou moo daan accompagner sama tante boobu di accompagner sama petite sœur bi di ko changer couche ak di ko toppatoo turu ñeesam bi ma ne ko waaw maa ngi koy fàttaliku mu ne ma gisatoo ko de ma ne ko waaw à un moment kenn gisatu ko sama maam ñëpp dañ ko doon laajte mun ma dafa jékki-jékki daal di ëmb ñu laaj ko fii ku la ëmbal mu ne pour rien au monde elle ne va dénoncer l'auteur de sa grossesse ñu menacé ko ne ko dañ koy yóbbu police si la wax ni que sam papa moo ko biiral terewul femme boobu noonu quitté wala mu dem ñibbi dafa des ci ménage am mu expliqué ma combien de fois sam papa ay copinam la doon indi ci biir këram su sonnee di jàll ci néegam di def lu ñuy def pare génnaat kooku na ma yàlla baal bañul dara bu ma ko laajee mu ne moom wax ji doltu ci sori parce que waa ji ñi mu xamu leen moyens yi mu am moom amu ko dafa bëri sëriñ ak et cetera mu ne moom divorce am bi ça traîne depuis 2017 prononcé duñ ko parce que waa ji mooy refusé maanaam sam papa mooy refusé signé divorce bi wala accordel ko divorce bi ce qui est archi faux ngeen baal ma man loolu yëpp intéressé wu ma mu sëy ak mu bañ a sëy sàmm fu au pôle nord li ma intéressé mooy le cas wu sama rakk bii nga xamante ne moom dem na ba ci biir bëggatul wax lu ci jëm man fu mu ko teg man loolu moo ma jaaxal c'est la seule façon pour ñu épargner suñu yeneen sœurs yi dimbali ñeneen ñi man sama wàllu wéy na de les faits me concernant sont prescrits mais au moins su waxee parce que am na avocat bu nga xamante ne woo na ko avocat bu ñu ràññee fii ci dëkk bi wax ko ni ko fayulu ko dara da koy jàppale te yàlla tax pour delloo xale bi ak xam ak yelleefam son intégrité humaine bu jàppale ko wax les faits rien que les faits uniquement les faits te yàlla rek tax yoon daal di tranché nit ki suy dem faju ji mu faju ji suy dem tëddi mu tëddi parce que ñi tëdd gënu leen femme bi di làqi ay daadaa tey suba ngoon musul woote musul dem li tax nag mu dem ba ci biir bëggatul dem alors que dossier bi c'est consistant ak ay preuves à l'appui man loolu moo ma jaaxal moo ëpp sama bopp bi te am na femme bu nga xamante ne moo doon suivre sama sœur bi au niveau de Thiès li mu wax ndooy dégg nga ko nee na waa ji ci boppam il est puissant moom mi doon suivre xale bi à un moment këram néegam dañ ko lakk bureau ñu lakk ko mais nag dossier bi mi ngi ba tey ak ONG boobu noonu duma tudd seen tur encore une fois waa ji ba mu dalee def lii yàgg na man nag donte les faits me concernant sont prescrits damay wax ba keroog may dee dinaa ko yuuxu wax ko dénoncer ko fépp fu ma mën parce que au moins ça va permettre ñeneen ñi ñu moytu def na ko benn sœuram boo xamante ne c'est une grande directrice ci benn société bu mag fii nii au niveau de Dakar kooku nag bu saltee wala mu lâche frère am def ko jëf ju ñaaw boobu ba pare wëlbatiku di ko may njëkkee di ko tuddee doom ñoo salte ñoom la neex. ñi yor justice groupement femmes yi nañ ñu contacter ñun ñu boole leen ak femme bi xale bu jigéen bii dafa wéet ci combat bi. ñi dañoo soxla ku leen déglu ku leen jox nopp. parce que dama ne moom mii ñu naan ay dafa wérul ak yooyu am na rakk nañ leen enquête rakkam. enquête pa bi teg leen. kii kuy wér moo la gën a wér nga na fii dara jotu ko déglul nañ déglu ay lu mel nii dafay jaadu nit ñi ñëw ci ku mel ni yéen di ko waxtaane que lii bëri na sama ay morom yu nga xamante ne ñu ngi koy dund. donc na parents yi gën a am vigilance di gën a déglu seen doom yi xale bu daw see di la wax bu ko freiné naan ko noppil da nga mën fen wala xale du nettali non non na parents yi donc gën a am vigilance ci seen njaboot muy góor muy jigéen. Sénégal nag dafa nekk dëkk bu nga xamante ne nañ ko wax te dee jigéen amu fi baat rawatina xale bu jigéen ak xale ku fi dund viol wala nga dund fi yu mel nii soo ko dee wax nit ñi dañ ci am doute wala duñ la gëm alors que réalité la. ñii dañuy wax naan day tas famille ki dénoncé violeur wala mu dénoncé kuy def yu mel nii kooku tasul famille au contraire ka koy def di def jëf ju bon ju ñaaw ji kooku mooy tas famille. di wax nag képp ku nga xamante ni jigéen nga ngay mag ngay ndaw foo mënti nekk di dund lu mel nii na nga wax trouver ci sa entourage ay nit ñu nga xamante ne wóolu nga leen nga ci waxtaan ak ñoom mais tant que yaa ngi koy denc doo mës a guérir doo mës a wér lii ku ko dund rek moo ko mën a xam. parce que dootoo nekkati nit nëgëm ñu ngi koy def benn yoon ñoo dul nekkati nit saxatumaak ñi nga xamante ne dañ leen koy def pendant plusieurs années ñu koy noppiwaale di wax di dénoncer di joxoñ parce que ñooñu aussi il faut ñu leen di dénoncer baaxuñu ci kër baaxuñu ci société même si la justice ne suit pas bu leen arrêter di dénoncer bu leen arrêter di joxoñ ñooñu bari na fii autorité yoo xamante ne ñi ngi toog naan ay droit de l'homme ak droit de l'enfant ay droit wu jigéen ñoo xamante ne contacté naa leen mais lii comme ni ma la ko waxee doo xam lu tax buñ duggee ba ci biir banque seen yoxo ci dossier bu mel nii. ñi ngi noonu am seen cadette seen caat bu nga xamante ne elle est dépressive
ñaari fan ñett mu sombrewaat ci ay traumatisme su génnee mbedd yi su jàkkaarloog waa ji wala ay doomu waa ji retombé waat si ay traumatisme ñoom bu ñu nangee muñ loolu ñoom la neex ñoo xam waaye man damaa muñul damaa noppiwul bu fekkente ne franc-maçon la wala dafa bokk ci secte wala mu am ay sëriñ wala mu mystique moo xam su aayoon kon deenaa bu yàggante dëgg fii yàllaa fi nekk dëgg du tax nga dee te sa waxtu dee jotagul yenn yi dafa salte nit war nga koo sax bañ xanaa mala yi sax na ma yàlla baal duñu nangul yi waxatuma la ak ay doomu aadama yàlla may la xel nan ko waxte dee de waa ji may wax bis bu ko yàlla mayul woon teraanga ji kon kenn waxatu ko fait que teraanga bu ko yàlla may moo tax nit ñi di nëpp-nëppal di ko suturaal mais on n'en peut plus depuis plus de 20 ans ñu koy nëpp-nëppal au sein de la famille qu'est-ce que ça a donné absolument rien muy gën a dégénérer di gën a ràngatiku di dem bu ko defee tey kii suba mu def ko keneen bakkañ bu ñu juree taxul mu moom ñu donc femme bii nii comme que yoon nee na mënul banque yoxoom mënuñu koo forcer pour mu dénoncer baax na bu mu dénoncer mais ñun li ñu xam dinañ ko wax au moins ça va permettre aux autres ñu maytu. dama lay ñaan lillaay wari la suuli barki Seydina Mohamed barki koor gi parce que yow yaa mën a jàppale ñi nga xamante ne dañ leen di xoqatal sama genre gi nga xamante ne alal wala pouvoir dañ koy jël teg ko seen kaw dëgg yaa ñu mën jàppale ma lay ñaan lii baan si bi jaay Seydina Mohamed baan dama lay ñaan lii bu ko teg ci suuf parce que tamit Sénégal xeex fi lu mel nii yombul dans le sens où bu fekkente ne benn nit day gas fukki nit di suur ngay wax victime yëpp banque seen yoxo parce que dañoo ragal danga leen di comprendre parce que société bi la moo tëddee noonu mais lu mel nii yow pour man da nga am obligation jàppale askan bi ñu xam dëgg du si man la njëkkee te xam naa ni malheureusement du si man lay mujjee du si sama sœur boobu lay mujjee lii dafa metti soo waxee mu naan waaw ay complot pour lan ban intérêt la ñu amoon ñu koy complot cherché wu ma si ñu tëj ko wala dara de parce que amaluma njëriñ koo xam ne depuis bu may def 5e joxuma ma lekk joxuma ma naan fayaluma dërëm kooku buñ ko tëjee na ma yàlla baal amaluma benn intérêt man sama combat mooy qu'il soit hors d'état de nuire. ji daa mel xaajagul de li mu wax dafa bari. fan nan ñu dimbali ci ay lii day yàq mbokk ak day tas kër ak mais lu yàq mbokk moo gën lu yàq avenir. Aba man barke Seydina Mohamed biir kër yi Sénégal yi li fa xew. comme mun ñu ngi koy wax ci commentaire yi ñu ngi naan li baax. biir kër yi dafa xumb yàgg ay at ngi maa ngi leen wax biir kër yi dafa xumb. comme mu ne mais am na yu bon. yu xasaw nga naan man. man fi ngeen waxee du ma fa waxee de dafa am lu ñu interpellé ñun ñëpp mooy pourquoi le mot puissant il est puissant. foo ko déggee fii ñi def li yëpp xaalis lañu yor. da ngay dem ñu yow mi nga xam ne yaa koy dund yow mu ñu war a jàppale dañ lay tegee de côté ngay dund li ngay dund kay yor xaalisam def lu ko neex. dama ni pour Sénégal fu kañ lay changé. dama ni kañ lay changé ci loolu. ban ma ñaan la benn affaire fii yàlla rek moo fi puissant. ban ma ñaan la benn affaire. waaw nañ déglu. ban nag man may laajte ba xam ñun réew mi dafa am koo xamante ne moo koy jiite te ñun xamuñu wala boog mu am justice ku ma am ndey wala justice ku ma amul ndey wala doo comprendre daal injustice beeg impunité bi. parce que koo wax ay demal gis psychologue c'est bien beau et c'est très important aussi mais dañuy fàtte ni première prise en charge bu société bi waral ay victimes du prise en charge psychologique mais prise en charge juridique la parce que defal 50 ans ci thérapie sa bourreau ngay jàkkaarloog moom ci mbedd yi amul benn njëriñ parce que tôt ou tard da ngay reproché waat ci say traumatisme di gën a am lu la nakari may ñaan nag di laajte ñi nga xamante ne ñoo fi xeexal jigéen ñi li laay wari la suul yi arrêté leen di mbubboo victime yi di mbubboo yenn problème yi parce que ñun sonn nañu ku leen ci woo soit du ngeen faale wala bu ngeen woo faalewee promettre monts et merveilles lu la ngeen dig ñu ko te bu taxaw amee kenn du leen gis wala ngeen dem ba ci biir téye seeni loxo am na yenn métier yu nga xamante ne am na yenn combat yu nga xamante ne kuy xof du ko mëne kuy tiit wala ngay daw res doo ko mëne sa bakkan bi ngay tay la mu jaral la ko nga dem ci ba jeex te yàlla rek tax parce que yàlla dëgg lay àndal yàlla dëgg la bëgg dëgg du la xañ wërsëg boo xamante ne moom la yàlla suñu borom jagleeloo li laay wëri la suul yi nit ñi nañuy wax dëgg tey dox dëgg kii nii di sama waajur bu góor amaana yàlla bu ko mayul woon teraanga bii kon famille woon war nañ ko ginnaaw yàgg na kon diri nañ ko yóbbu ko fa mbaxane doonee benn yàgg na mais tey jii nii amul kenn ci famille bi ku nga xamante ne nangu na témoigner am na grande sœuram bu nga xamante ne c'est une victime def na ko boobu man xanaa juddooguma c'est une grande directrice dans une grande entreprise du Sénégal mais boo ko waxee tey jii nii mu ne la moom pour rien au monde elle ne va dénoncer son frère moo xam libre na si
mais bu saltewee ba frère boobu def ko jëf ju bon jooju nga xam ne ñëpp xam nañ ni frère am def na ko mu tourné waat sa même frère di ko tuddee doom di ko may njëkkee nga la waay ñoo xam ñoo salte lii nekkatul famille de c'est sale dafa mel ni rek ngeen baal ma géttu bay ku jot rek tëbu sa moroom bu ma xalaatul man xalaat sama ay rak na xalaat rakkam boobu nga xamante ne ñoom ñëpp ak sama baay ñoo bokk baay rakkam boobu nga xamante ne xelam dem na ndax peut-être moom li ko yàlla may ba mu surpassé loolu jàng ba yàlla may ko teraangaam rakkam boobu peut-être que amul loolu xelam dem heure bu génnee gis waa ji wala mu gis njabootu waa ji xelam demaat si li ko nakari mu replongé waat bu ñu xalaatul ñun ñii man ak sama ay rakk mu xalaat sëram boobu noonu mais bu ko yëfi àdduna jaralee ay affaire u maslaa yu nga xamante ne basé wul ci lu sincère basé wul ci lu dëggu basé wul ci lu neex yàlla bu ko jaralee moo xam na xalaat ni rek jigéen la et que am na ay doomam yooyu noonu moo xam sama waajur bu góor moo xam feneen li ñu dal nii li ko dal ma man dal sama rak mën na ko dal tôt ou tard femme bii nga xam ne mooy jur sama petite sœur dem ba ci biir nangootu si wax may laaj nag association yi nga xamante ne ñoo fi nekkal xale yi nekkal fi jigéen yi nekkal fi mineur yi yow sa yaay su bëggul dénoncer dañ lay seetaan nga continuer ci say traumatisme li lay métti di la métti may lancer appel nag ministère de la justice di lancer appel juriste yi di lancer appel association yi nga xamante ne ay vraie association lañ waxuma association baana yi wala ay féministe baana ñi nga xamante ne dëgg moo leen ñor ñooñu laay waxal baan parce que lii métti na lii ñaaw na ba fu ñaaw yem di wax képp ku nga xamante ne yaa ngi jot lii dofoo leen feebaroo leen xam ngeen bu baax de qui est-ce qu'il s'agit juge yi ñoo la ko gën a xam juriste yi ñoo la ko gën a xam li tax nag dossier bi juridiquement mënul avancer man moo ma jaaxal femme bii nii nga xamante ne moo jur doomam mais lii à la limite complicité lay nekk sa jëkkër def ko sa doom nga ne pat doo wax. c'est grave de. c'est trop grave. lii c'est grave. xale bi xale yu bari la waxal xale yu bari yu nekk ci biir kër yi seen papa yi di leen def lii seen nijaay di leen def lii ñii seen maam yi di leen def lii ñii seen frère yi di leen ko def mi ngi fii Sénégal gii ci biir kër yi fii yàgg naa la wax da ngay def lu ñuy weŋ ba pare am ay supporters looy gën di def lu bon ay nit nekk ci ginnaaw di la jàppale waa ji loolu moo dal ki nga xam ne moo day papay xale bii. nañ déglu ba tey jeexagul déglu ayca. dëgg daf fee tumuranke jigéen ñi sonn xale jigéen ñi sonn am na yoo xamante ne boo koy dund say moroomu jigéen sax wala say moroomu waajur yu jigéen sax ñoo lay wax si njëkk a dëgg seen tànk xoolal femme bii rek nga xamante ne donte juruma ma bokk ak moom kër nit boo muusee rek même avant ma faa dëkk di fa ñëw yendu yow sa jëkkër naan la demal ci waañ beeg di tëju ak doomam bu jigéen naan da koy sang ay garab ay saafara di la wax waxi dof yow soo nekkee nit rek loolu war na am lu mu la def surtout que sa jëkkër jooju noonu yow ci sa bopp sa benn ñees sa jëkkër boobu noonu biiral na ko yow loolu am na lu mu la war a def xale boobu noonu bu toogee quelque temps après ne waajuram def na ko lii am na loo xamante ne même boo ko gëmul sax nga am vigilance mais yow na ma yàlla baal ndëgam nag sa jëkkër moo mën a biiral sa ñees nga des ci sëy boobu noonu na ma yàlla baal kooku jigéen boobu noonu ñu baal ma mais bañul dara sa jëkkër boobu di ñëw sa biir kër di la traverser sa salon di la joggi di dugg ci néeg ak ay jigéen ay bon ak yu kenn xamul nga des ci sëy boobu noonu na ma yàlla baal mais jigéen boobu noonu xeex bi may xeex sax mérité wu ko mais heureusement que man taxuma jóg xeexaluma ko sama ay rakk moo tax yi donte bokkuñu yaay c'est pas important deret bi benn la mu jàppale ñu wax li nga xamante ne mooy dëgg ay dafa am sëriñ dafa am ay connexion ak dafa am ay nit loolu waxi kasaaw la mais depuis presque 15 ans même wax ji ma koy wax fu ma toll waxu dof du amee noonu constance parce que sa waajur yi sax danga leen di mere na ma yàlla baal dangay toll foo xam ne danga leen di amal haine parce que danga naan ba nga amee lu la metti kenn taxawul ci yoon. Ban lii bu subaa il faut ñu yeggale. waaw nañ ko yeggale kay parce que ñun ñëpp ñu ngi jot ay SMS. mën na dama tiit. ay nit ñu naan sam papa daf ma daan def lu mel nii mënuma ko wax sañu ma ko wax. c'est grave musuma ko wax. musuma ko wax. xam nga ni li Ban. tabu. sa doom ñëw di la wax dara. nga naan ko noppi xale du nettali. yàq nga ko. parce que dootul wax ba keroog muy sàngoo suuf. wala buy wax tam di affecté trop tard comme kii. Ban am na ay pédophile ci réew mi. bari sàkku xale yi. du jeex mais ñii.
ay criminel la. bàyyi bu juree doom mën a sëgg ci doom ji kii criminel la. dama ne. kii ni ñuy àttee ñu bon ñi association de malfaiteurs. vente ak xaw ma lan kii lu bon. yi bon yëpp dañu leen war a teg seen kaw ñii. dégg nga dama ne sa doom nga tëddee ko pédophile nga nit ku bon nga dañ laa war a rey. sa moromu doom nga siif ko dañ laa war a rey. loolu mooy dëgg dégg nga femme bi interpellé na association de femmes. association femmes yi nekk Sénégal lépp la ñu war a tas. nekk ñu fi du tas yi jàmbur yi. te léegi ñu commencé envoyé. dañ la dema ni dañoo war a tas yooyu. ma jox la exemple nga ceeg man ma jox la exemple nga ceeg man. dañ ñoo léegi rek. dama la jox exemple nga ceeg man. waaw mooy association femmes yi ngay wax association juriste yooyu noonu. waaw duñu attaqué mukk dossier boo xam ne dañ naan kii il est puissant. du ñu laal ci loolu. xalaatuñ ko kuñ fi song rek ku néew doole la. kon ñoom femme la ñuy xeexal wala ñoom. mooy yow non c'est que problème bi mooy soo amee léegi problème ak sa jabar. association femme yi laay wax quoi. am na damay ci ñoo gis association femme yi boo am na toogee ci ci ñoo xam plateau ba wax leen dañ lay attaqué. waaw su la attaqué mais ay plainte ak yooyu mais. su leen ñëwee plainte ñu di leen plainte sax moom dëgg fii kon déglu ma c'est que ba pare yu mel ni day. déedéet soo deful sa liggéey dañ la koy wax. ñoom ñoo ni dañoo ubbi di def association femme pour jàppale jigéen ñi nga xam ne dañoo vulnérable jigéen ñi nga xam ne ñoo genre jigéen loolu yi la ñuy xaar ci kii. kii ay ate ngi nii ngi yuuxu nañ ma woo ma jox leen boole leen ak ndaw si ñu jàppale ko su fekkee wóor na yàlla nee na woon na leen woowaat leen. waaw faa xola dugg am na ñu ci duggoon mais ba ca cappaandaw dañoo arrière justice bi nañ ma woo man ma boole leen ak femme bi affaire bi leer instant bi am na ci xale bi moom li mu dund ak papa ji dund na ko plus de 10 ans donc mënutul topp papa ji ëpp na ko. waaw ëpp na 10 ans mënutu ko topp mais am na ay xale bu nekk ca kër ga ju koy dund jamono ji loolu nii. xale bi nee na moom day soo gisee muy wër dafa bëgg justice teg ci loxoom topp affaire bi. en tout cas baat bu fi indiwaat benn xalaas li des ci xalaas bi nañ ko rënk ba suba. nañ ko écho. ak leneen li ci war a topp lépp. Aba suba xalaas bi day continuer. li ma metti mooy xale yi jigéen ñi nekk fii ci dëkk bi. te néew doole lool te kenn du leen jàppale. xale bu jigéen day nekk ci koñ ñu koy def yëf yi saay te kenn du wax. ayca Ablaye Diop ayca.